Bienvenue chez Boutique Niafito. Boutique Niafito, vente de produits très efficaces pour les insectes et équipements phytosanitaires, désinfection, dératisation, désinfection, fumigation, application des produits chimiques et désinfectants. Niafito yemul fofu de képp ku bëgg def traitement sa biir kër woowal Niafito ak moo ci gaaw te xarañee liggéeyam seet ànd ak professionnalisme. Téléphone 76 514 30 41 mu ñëw soxol feex régler sa problème Niafito moo ngi foofu ca Saint-Louis jàmm gën marché Gàddi Niafito. am na ku wax ca gaaya jiitu jaam bi saa yu taxawee ci béréb mooy yàlla béréb ba mu taxaw ca suuf sa day diisu boromam ne ko waaw teg maa may ndigal ma wan ko moom mi taxaw fii ci man di mooy fu ko tiim ci asamaan itam diisu yàlla ne ko waaw te nga maa may ma daanu ci kawam waaye yàlla day wax suuf sa jaam ba taxaw di mooy ak asamaan su ko tiim ne leen bàyyi leen maag sama jaam bi te rekk ngeen muñal ko yéen kat sàkku leen ko bu ngeen ko sàkkoon ni ma ko sàkkee da ngeen ko yërëm te mën naa am mu tuub ma jégal ko xëy na itam mu wëlbatiku def lu baax ma far soppi lam defoon ci lu bon mu di ay yiw wa shu'muha seen gaaf yakoonu dana nekk zaata xajjulin di boroomu gaawe qabla mamaati man ci njëkk faatu ka nga xam ne xawaaxa laq na leen ajal waaw bàkkaar yeeg caay-caay yi dañoo gaaf ba nga xamee ne duñ ko bàyyi ba mu faatu sax du dem ba faatu door a gis gaafuk bàkkaar yeeg caay-caay yi jamono mi dund fi saasa lay tàmbalee gis bàkkaar yeeg caay-caay yi ni ñu baree ay gaaf bokk na ci gaaf ya nag yàlla teg ko ñàkk mbaa tawat mbaa mu wàññi wërsëgam ak yeneen deme noonu hadis ba nee na inna rajula la yuxramu arrizqa bi zambi yusibuhu nit mën naa def bàkkaar tax yàlla xañ ko wërsëg ibnu Mas'ud nee na inna rajula la yansa al ilma bi zambi yusibuhu nit mën naa fàtte xam-xam boo xam ne la ko waral mooy bàkkaar bu mu def am na ku baax ku ne boo gisee mel ne àdduna dafa soppi ku ci yow mel ne say mbokk danga mëneetul ak ñoom xamal ne say bàkkaar a ko waral keneen ne man dey li may xamal ne amee naay bàkkaar rek mooy ni sama doom mbaa sama soxna di jëflanteeg man ba ci sax mbaam yi may yeew ci kër gi su may defi bàkkaar rek daldi gis niñ may def mu xam ne samay bàkkaar a ko waral njaaloo moom nee nañu dafa gaaf ba nga xamee ne day àgg ba ci juróom-ñaareelu sët te it nee nañu lu yàgg-yàgg njaaloo ku ko def faaw am ci ay sëtam ku ko def te loolu dañ ko seetlu muy lu wër képp ku njaaloo rek faaw say sët am ca ku njaaloo wa minhu bokk na ca gaaf ga annama naka la nga xam ne yusibuhu dana ko jot abadan faaw dina balaay ci balaa niqmatullahi mbugalum yàlla wala fayantoom yàlla al ahadi may kenn wa annama ak naka la nga xam ne yanaaluhu dana ko am mina ni ami ci ay xéewal makrun pexe la maxas ci draaji dil xaras yi ànd ak jayu boroom aras na xam waaw bokk na ci gaafuk mooy yàlla caay-caay kii def mooy yàlla geeg caay-caay yi natt bu ko mën di dalit tàmbali fayantoo rek la bu yàlla tàmbalee fayantoo ci moom te it da ko cay xañ ak muñ maanaam du ci am muñ gu rafet ci la ko yàllay teg su ko defee loolu day tax ay ñaawteefam gën a yokku su ko yàlla defalee xéewal itam jublu ci xéewal ko da ko jublu da caa jublu jay koo jay ba nga xamee ne
lu gën di yéeg buy daanu jël ba gën a metti nga xam ne kon kii mooy yàlla te sëgg ca natt bu ko yàlla teg tàmbali fayantoo la xéwal gu ko yàlla defal aw jay la mel ni ku koy fexeel yàlla moom xam nga ne nim jekkoo jaamam buñ ca tuddee pexe rek mooy jëflanteeg moom ci saahir mel ne kum nar a bay mucc te fekk na bu àggee ci mujj ga moom du amuk mucc bi xaq si diit taaxaati ci safaanu boroom topp yàlla ya mu ne nag li nga wax ci ku sëgg ci mooy ak i caay-caay safaan ma ngay wax ci ku sax ci topp yàlla tey rafetal kooku moom lu ko yàlla teg ci nattu benn fekkan mu am lu weesu lu yàlla gërëmut yàlla bëgg caa far loolee ba mu set ci moom wecc mbaa bu fekkee amutoon yenn bàkkaar yàlla jublu caa yëkkati dara jaam ku baax kuy topp moom la koy dal ci nattu benn muy far yenn bàkkaar yi nga xam ne wàcceegu ko woon mbaa rek nar a yëkkati ay dara jaam te it moom topp yàlla ga day tax bu ko yàlla defalee xéewal it dana ko taw fii xale sant xéewal googee xéewal ga gën a sax te gën a tandu laa taxqir bul xeeb abadan mukk zamban bàkkaar walaw xalla ak doonte néew na fa baadir na nga gaawantu li sama di jëm ci yàlla mi jubli ci aajo bi tawbatin ci ak tuub min ci bàkkaar boobee nasuuxin guddi ab sellaa kon wa illaa takfiirihi ak jëm ci ak kafaaraam maanaam def lu koy far mit la salaatika kem sa julli xalaa nabiyinaa ci sunu yonante salla yàlla na dolli tedd nga wa sallamati dolli wóolu al ahadu yàlla mi kenn alayhi ci moom wal aali ak ñoññe wal ashaabi ak saxaaba ya abadan faaw ndegam noonu la bàkkaar doy waar nag kon nee na lu bàkkaar tuuti tuuti boo ko defee rek bul ko xeeb na nga taxaw temm ci dal koy tuub gu sell sell ndax nee nañu iblis la ko taxa te xee di ca ñàkk su jootal aadama juróomi mbir la mooy nanguwul ne moo tooñ rëccuwut la mu def yeddul boppam gaawuta tuub fa saasa boole ca nag naagu yërmande yàlla loolu nag moo safaanoog aadama moom ba mu lekkee ci garab ga fi saasay saasa daa daldi nangu ne moom moo wàcc aw yoon rëccu yedd boppam tuubal yàlla te yaakaar yërmandeem mu nekkoon nag bàkkaar boo def lu mu tuut tuuti gaawal daldi tuub te it seet yi nga xam ne day far bàkkaar nga jéem leen a def saye boo daldi jéem a baril ay yiw ndax alxuraan nee na innal xasanaati yudhibna sayyiaati yii dañuy dàq ñaawteef yi bokk na ci yey far bàkkaar nag julli ci yonante bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam gis nga ne wax na ci gannaaw ay ngëneelam nam bare kon del bari la julli ci yonante bi mu wóor la ne mi ngi bokk ci yi far ay bàkkaar waka tahajjudi layaali ak niki julli ci biir guddi yi mooy julli guddi goo xam ne nelaw jiitu na ko daal qiyaamul layli ba'da nawmi loolu mooy at tahajjudu bil xushuuhi ànd ak ragal yàlla wa xidmatin aku liggéeyal li kulli saalihin ñel jëpp waaju baax mutihin koy aji topp yàlla waka mujaalasatihim ak niki toogaa leen ñoom lil baari ngir yàlla mi aji bind subhanahu sorelal naa ko lépp lielul ci moom wa kasara istighfarin ak barik sàkku njéggal laa siyama rawante naag sayyiduhu sangam ba sayyiduhu ji wax foo bi dafa dellu ci istighfar allazi sang ba nga xam ne ishtahara siiw na bokk na ci yi far bàkkaar dundal guddi gi rawante na nelaw ba ci biir nga yeewu jóg di julli nee nañu
man ahya laylatan fi dhikrillahi asbaha ka yawmi waladathu ummu ku dundal guddi ci tudd yàlla boo xëyee da ngay mel ne bala sa yaay juree deseetoo benn bàkkaar ba tey des na fare bàkkaar liggéeyal gaa yu baax yi ak toogaaleel ñoom ak jaxasoo ñoom ak soppaleen te yàlla tax ñu baax ñi daal moom liggéeyal leen ak soppaleen te yàlla tax ak jaxasoo ñoom toog ak ñoom te yàlla taxit day tax yàlla faral la say bàkkaar ak nag bari sàkku njéggal ndax hadiis ba nee na ab jaam daa defan bàkkaar daldi na saa boroom man day tooñ naa jéggal ma yàlla ne sama jaam bi day xam na ne am na buur boo xam ne mooy buuram boo xam ne ku jàdd bu ko soobee mu jéggal ko bu ko soobee mu jàppe ko bàkkaar ba kon nag jéggal naa ko na def lu mu soob na def lu ko soob jooju da ci jublu rek li fekk mi ngi jàdd te saa yu jàddee rek tuub jéggalu gu sell rek ma di ko jéggal alima xabdi anna lahu rabban yaxfiru zamba wa yuaxidu bi xafartu li xabdi falyamal ma shaa ay maadaama yatuubu wa yastaxfir fa inni axfiru lah am na hadis boo xam ne yonente bi dane allahumma jahalni min alladina ida axsanu stabsharu wa ida asaa'u staghfaru fekk wal isaa'atu la tutasawwaru minhu wa innama zalika ala sabilil fard yonent bi dane suñ boroom boole ma ci ñi nga xam ne suñu defee lu baax bëgg bu ñaawalee sàkku njëgal fekk moom ci boppam moom yàlla musal na ko ci def lu ñaaw bay sàkku njëgal waaye da ko wax ci kaw nattalee mooy ci kaw bu fekkoon defoon na ko yàlla boole ci ñi nga xam ne biñ ko defee daldi sàkku njëgal nee nañu nag bala nga ne yàlla jéggal ma mbaalu ko nuru day fekk nga rëccu waaye bu fekkee rëccu woo ba noppi naa yàlla jéggal ma day mel ne kon kuy reetaan yàlla moo tax suñu boroom sax ba mu wax ci alxuraan dane afala yatuubuuna ilallahi wa yastaxfiruunahu nga xam ne daa ñu ko tudd at tawbatu mooy maanaam rëccu door a tudd nag istixfaar sàkku njëgal ca làmmiñ wa gannaaw nag sàkku njëgal ci sa boroom day tax yàlla jéggal la nee na am na ñaan goo xam ne hadiis la dañ koy tudde sayyidul istixfaar sangub sàkku njëgal xam ne jëmmi ñaan nga ci boppam lañ tudde noonu sayyidul istixfaar bari na itam ñu ko gis ci biir mbindi sëriñ bi niki ca mujjub taxmis andi nañ ko fa mooy allahumma anta rabbi la ilaha illa anta xalaqtani wa ana xabuduka wa ana ala ahdika wa wa'dika mastata'tu wa a'udhu bika min sharri ma sana'tu abu'u laka bi ni'matika alayya wa abu'u bi dhanbi faghfir li fa innahu la yaghfiru dhunuba illa anta dañuy sart nag nee nañu boo tudd ñaan gi nga indee ko ni ko hadiis bi indee ndax mboolem baat yi nga xam ne moom lañ jëlee ci ku baax ki suñu ko soppee rek yiw wa nga xam ne moo amoon ci cosaan la du ca amati maanaam saa yoo ko soppee rek jàppal ne yiw wa nekkatu ca wa kasrati tasbiixi ak barik sàbbaal ga aydan ba tey wal fikri ak xalaat ya bokk na ci yi ñuy fare bàkkaar barik sàbbaal yàlla bari sàbbaal yàlla dana tax yàlla jéggal la sa bàkkaar di xalaat ci màggam gi ak kiimtaanam yi dana tax ba tey yàlla jéggale bàkkaar laa si yama rawante naag salaatuhoo julleem ga salaatuhoo da ci jublu salaatu tasbiixi damir bi ci salaatuhoo ma nga dellu ca at tasbiix daa am lañu tudde salaatu tasbiix moom lay wax naa
wahiya moom ajallu moo gën a màgg barakatan ci barke kama rawaahu naka mu ko nettalee man ka nga xam ne naqala toxal na salaatu tasbih moom nee na mu ëpp barke moo gën a màgg lépp lu ñuy sàkkoo njëgalug yàlla. moom nag dañu ne hadis la bu yonante bi wax baayam bu ndaw bu tudd Abbas. ñi nga xam ne nag ñooy gëstu hadis yi dañu koy faral a wokk dañ koy faral di jam wax ni daal du hadis bu wér. waaye teewul nit ñu baax ñi moom jàpp nañ ko lool te fonk ko. am na yonante bi moo ko xamalan baayam mu ndaw Abbas. yonante bi ne Abbas mi baayam bu ndaw sama baay bu ndaw te ma laa may wax la loo xam ne soo ko defee yàlla baal la léppi sa bakkaar ba ci jëkk ba ca mujj bakkaar ba yàgg ak ba yees ba nga tey ak ba nga teyut ba ndaw ak ba mag ba làqu ak ba fés daldi ko ne mooy nga julli ñeenti rakka soo ko mënee bis bu ne nanga ko def su fekkee mënoo ko bis bu ne ay bis bu ne nanga ko def su fekkee ne mënoo ko ay bis gu ne weer wu ne nanga ko def su fekkee mënoo ko weer wu ne at mu ne nanga ko def su fekkee mënoo ko at mu ne benn yoon sa dund fexeel ba def ko ci wenn yoon. waxtu wañ ci gën a taamu nag nde waxtu wañ ko defee rek ci dagal naa fi la mu baax waaye wañ ci gën a taamu mooy muy bisu àjjuma balaa tisbaar a jot. boo koy def nag na nga xam ne ñeenti rakk la. mën ngaa def ñaar sëlmal des na ko sësale itam bañ a sëlmal seen diggante waaye bu dee guddi moom teqale ga ñaar sëlmal mooy la ci gën ndax la addis ba ne woon julli guddi ñaar lay doon. niñ koy defee nag mooy da ngay armal wax allahu akbar mooy armal daldi wax a'udhu billahi minash shaytanir rajim teg ca bismillahir rahmanir rahim daldi jàng fatiha teg ca alhaakumut takaasur ci rakka bu jëkk bi. rakkab ñaareel ba nga jàng ca gannaaw fatiha suratul xasri. rakkab ñetteel ba nga jàng ca xul ya ayyuhal kaafiroon. benn rakka bu ne dana am juróom-ñaar fukk ak juróom ci ay sabaal ndax boo jàngee fatiha ak saar wi ci taxawaay bi noonu nga daldi wax subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illa allahu wallahu akbar wala hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. loolu mooy benn yoon nga di ko wax ba muy fukk ak juróom ci gannaaw bi nga jàngee fatiha ak saar wi ci taxawaay bi. bu fukkee juróom matee nga rukkoo daldi waxaat loolu fukki yoon. da ngay jëkk wax nag subhana rabbiyal azim wa bihamdihi yetti yoon nanga ko daa waxee ci julli gu bokkut ak moom door a wax nag subhanallahi ji noonu mu guddee ba muy fukki yoon. nga siggi ci rukkoo ba daldi wax samihallahu liman hamidah nanga ko daan waxee ba noppi itam waxaat nag subhanallahi jooju fukki yoon. boo sujjootee itam da ngay jëkk a wax subhana rabbiyal a'la ñetti yoon door a wax nag subhanallahi ji ni ñu ko waxee léegi fukki yoon. boo siggee ca sujjoot ba toog diggante ñaar sujjoot ñi nga daldi wax subhanallahi ji ni ñu ko waxee fukki yoon. boo sëggaatee sujjootu ñaareel nga def na nga defoon maanaam wax subhana rabbil a'la ñetti yoon door wax nag subhanallahi walhamdulillahi bam daanu noonu mu xaw a guddee fukki yoon. nga xam ne kon loolu mooy benn rakka ndax sujjóot nga sujjóotu ñaareel.
léegi nag di nga jugee ci rakk bu njëkk bi jëm ca bu ñaareel ba bala ngaa tàmbalee jàng ci rakkab ñaareel bi war ngaa def subhanallahi walhamdulillahi ji noonu ñu ko waxee fukki yoon su la neexee nag bi nga amee benn rakk foofu du toogaay waaye mën ngaa toog foofu wax subhanallahi ji fukki yoon mel ne jotaayu xaw a noppaluwaale door a jóg nag ci rakkab ñaareel ba bu la neexee itam nga dem ba taxaw nag bala ngaa tàmbalee jàng ci rakkab ñaareel ba wax subhanallahi ji fukki yoon ndax bu fàtte ne fukki yoon yooyu sujjóotu ñaareel ba moo ko moomoon kon moom nga wax ba noppi ci taxawaay bi door a jàng nag fatiha ak saar wa ca war a topp am na it ñu ne bu amee benn rakk daal moom ba siggee ca sujjóotu ñaareel ba da ngay jóg rek jàll ci rakkam ñaareel ba te tàmbalee wax subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illallah noonu ñu koy waxee di ko wax nag ba mat fukk nga door a tàmbalee jàng loolu nag moo gën a wér ku yebu di ko def rek ndax bañu def ab jataay foo xam ne miinuñu fa ab jataay bu fekkee itam da ngay sësale ñeenti rakka yi maanaam jaarale woo fa ab sëlmal rakkam ñetteel bi boo sujjootee sujjootu ñaareel ba nga jóg rek wuti rakkam ñeenteel ba te tàmbalee wax subhanallahi walhamdulillahi nañ ko digle woon ba muy fukki yoon nga door a tàmbalee jàng fatiha ak saar nga bañ a fàtte rakk ba nga xam ne ca ngay taayaa boo siggee ci sujjootu ñaareel ba da ngay sàbbaal yi ba noppi ndax sàbbaal yi sujjootu ñaareel baa ko moom boo defee sàbbaal yi ba noppi nag muy fukki yoon nga door a jàng taaya ji kon boo bëggee takk li ñu wax dañ koo tàmbali woon ci ne ñeenti rakk lay doon moom salaatu tasbih bu la neexee jokkale ñeent yépp bañ faa sëlmal bu la neexee itam nga def ñaar sëlmal defaat ñaar sëlmal bu dee guddi saye boo def ñaar sëlmal boo waxee allahu akbar nag muy armal bu fatiha ji jeexee nga teg ca saar wa bu saar wa jeexee nag nga wax subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illa allah wallahu akbar wala hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim fukki yoon ak juróom taxawaay bu ne moom loolu lay am su ko defee nag loo defati ci jëfi julli gi muy rukkoo muy siggi muy sujjóot muy siggi nga wax subhanallahi ji ni ñu ko waxee fukki yoon rek taxawaay bi rek mooy am fukk ak juróom waaye nga bañ a fàtte itam fooy taaya bala ngaa taaya ba nga yëkkatikoo ci sujjóotu ñaareel ba nga def sàbbaal yi doora taaya saar yi nga xam ne moom ngay jàng ci ñeenti rakka yi rakk bu jëkk ci ni ko net li bii andee moom mooy alhaakumut takaasur ci rakk bu jëkk rakkab ñaareel suratul xasri wal xasri innal insaan la fi xusr rakkam ñetteel qul ya ayyuhal kaafiroon rakkam ñeenteel idaa jaa nasrullah rakka ba ca mujj nag boo taaya ba noppi bala ngaa sëlmal nga jàng ñaan gi allahumma inni as'aluka tawfiqa ahlil huda wa a'mala ahlil yaqin wa munasahata ahlit tawba wa azma ahlis sabr wa jidda ahlil khashya wa talaba ahlir raghba wa tahabbuda ahlil wara' wa irfana ahlil ilmi hatta akhafaka allahumma inni as'aluka makhafatan tahjuzuni biha an ma'asika hatta a'mala bi ta'atika hamalan astahiqqu bihi ridaka wa hatta unasihaka bit tawbati khawfan minka wa hatta ukhlisa laka nasihata hubban laka wa hatta atawakkala alayka fil umuri kulliha husna dhannin bika subhana khaliqin nur rabbana atmim lana nurana waghfir lana innaka ala kulli shay'in qadir lolu moy ñaan gi ngay ñaan ca taay ja nga nara sëlmale bala nga sëlmal ni ñu ko waxee bind nañ ko ci aw kayit woo xam ne ku
ku ko soxla ñu jox la ko nga xool ko ca nañ ko ca bindee. ba ñu tudd salaatu tasbih saar yan waxoon ne moom lañuy jàng ci ràkk ya day nettali boo xam ne daa nekk ci téere bi nu yor rek waaye saar yi nga xam ne ñoo gën a siiw ñu koy jàng ci booy def salaatu tasbih te it moo nekk ci kayit yi nga xam ne moom lañ bind ngir ku ko soxla ba tey moo nekk ci la Sëñ Tuubaa def ci ay bayit di ca wax nañu defee salaatu tasbih mooy ràkk bu njëkk bi gannaaw fatiha sabbihisma rabbika lañ cay jàng ràkkab ñaareel ba gannaaw fatiha suratu silzali ma iza zulsilati lardu silzalaha ràkkab ñetteel qul ya ayyuhal kaafiruun ràkkab ñeenteel qul huwallahu ahad manes naa jàpp nag nii kon te bàyyi nettali bu jëkk ba. faslu li ab dog la fiihaa ci ñoom ay li mën a mucc fiihaa ji fir rada ili ca caay-caay ya wa qasama séddale na as soofiyu ba bi alyadaal yi tilkar rada ila yooyu la caay-caay lil qismayni jëme ci ñaari xaaj bi xayri may ni sul fen zahirat mooy yu di aji feeñ baatinatin ak yu di aji nëbbu fa zahiratu caay-caay aji feeñ xiyee ñoom xaraamun aji araam lañ fatlub na nga sàkku al mubaadarata gaawe tuub ga ne boroom xaatima dafa séddale caay-caay ñaari xaaj yu fés ak yu làqu mu bëgg a njëkk wax nag yi nga xam ne ñoo fés mu ne la caay-caay yu fés de moom amul nattable ne caay-caay yu araam la te boo ko defee daldi gaaw tuub fa waajibun aji war la ala mukallafin ci mukallaf xàq la moom xellu na alkafu fegu xanxaa walis ñoom xaw fa rabbin naasi ngir ragal buurub nit ñi jàll màgg na caay-caay fis day nee na moom lay njëkki waaye mukallaf mu ne war na leen di moytu te ni mu ko waxee woon léegi saa yu ko defee rek daal di gaaw tuub ko day njëkki nag caay-caay làmmiñ ndax làmmiñ dafa doy waar lool mooy kooxe yi batin niki jëw namimatin ak rambaaj wa kasibin ak fen waxaa nisil yamini ak aji teeñuy ngiñ wa taxassubi akuk parparloo dafa tàmbalee ci jëw nag li muy bon dafa yomb lool ndax saa yu waxee ci nit loo xam ne nekku fi waaye bu fi nekkoon du ko neex rek loolu jëw la te it lépp lu aju ci moom ba ci sax la mu sol mbaa kër ga mu dëkkee mbaa tool ba muy bayee moom daal lu aju ci moom rek boo ca waxee loo xam ne am na sax ca dëgg-dëgg waaye bu ko déggoon du ko neex loolu jëw la bu fekkee loolu amul boole ci nag danga ko wax rek waaye amut kon na ngaa boole jëw ko ak duural ko hadis ba nee na yaa aba hurayrata in ahbabta an talqa allaha walaka tanaa'ul hasan fi dunya wal axira fa kuffa lisaanaka xan ghibatil muslimin boo bëggee taseeg sa boroom sab der set wecc yàlla defal la taggu àdduna ak wu alaxira del téye saw làmmiñ moytu cee jëw jullit ñi ba tey addis ba nee na innal ghibata ashaddu min 30 zanyatan fil islam benn jëw moo gën a diis moo gën a rëy fanweeri njaaloo ci lislaam fanweeri njaaloo benn jëw moo ko gën a diis ba tey addis ba nee na
man araada an yufarriqa xasanaatihi yaminan wa shimalan falyata binnaas ku bëgg a tasaare yu baax ya nga defoon di ko sax-saxee ci ndeyjoor ak càmmoñ ba doo desee dara del jëw nit ñi kuy jëw nit ñi moom dañuy fab ay yiwam yépp rek faye ko ñam doon jëw dañuy wax ne jëw nag li koy ëpp waral mooy ñaaw njort boo xasee jort ci nit dara faaw nga gëstu ba xam li ci ëpp loola am naam amut yàlla rek mucc ci ayub bu xasee ñaaw njort rek bu nemmi ko daldi gis lu mën a wax moo tax ñu bëgg nit bañ a mel ne weñ day xool béréb yi nga xam ne moo ami góom ci yaram wa mu di ca dal waaye béréb ya wérte set rawante ne béréb ya neex xet moom du ko jege du ko laal dañu bañ nag nit def noonu di gis sikki nit ñi di ko wax te seen yu baax moom mu mel ne du ko gis du ko wax jëw nag du làmmiñ dong moo koy def bu joxoñee ci baaraamam bañ xam sikk sa muy wax ni diwa ko tax di wax mbaa mu rega ju ci ay bëtam mbaa mu tàllal làmmiñam gannaaw bu waxee sikk sa bañ xam ni diwa ko tax di wax yooyu yépp jëw la. Bienvenue chez Boutique Niafito. Boutique Niafito, vente de produits très efficaces pour les insectes et équipements phytosanitaires, désinfection, dératisation, désinfection, fumigation, application des produits chimiques et désinfectants. Niafito yemul foofu de képp ku bëgg def traitement sa biir kër woowoon Niafito ak moo ci gaaw te xarañee liggéeyam seet ànd ak professionnalisme. Téléphone 76 514 30 41 mu ñëw soxol faire régler ce problème. Niafito moo ngi foofu ca Saint-Louis jàmm gën marché Garbi Niafito.